asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma fukki fan ak juróom-ñett ci safar muy weeru diggi gàmm di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ajjuma ju nekk. sopp nañu ku ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratu Kahf ñaanu bés bi yow yàlla na nga ma jéggal yàlla na nga ma yërëm yàlla na nga ma jubal yàlla na nga ma jàmmal yàlla na nga ma wërsëgal allahumma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni allahumma agfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni xadiisu bés bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon sunu borom dina julli ci moom fukki yoon sippil ko fukki ñaawteef yëkkatil ko fukki daraja xadis bi an-nisaa yi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salaatan waxida sallallahu alayhi ashra salawaat wa xuttat anhu ashru xatiaat wa rufiat lahu ashru darajaat rawahu an-nisaa yi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h40 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili tisbaar 13h37 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h27 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar gee 20h40 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h55 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom di so 19h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin